Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo. bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin ibn abdullah xaatimi nabiyin al-mab'uus ila jamii al-xalq amma ba'd aqulu rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli habli tilaawa ma'al halaawa habli diraaya ladal adaa. mbokku jullit ñi ñu ngi muslu ci seytaane di tàmbale ci turu yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di baal ñëpp àq ci weeru koor wi tey jéggalu ñëpp di ñaan yàlla mu boole ñu baal ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi bu ko defee tey dañu ñëw pour leeral benn thème bi mu ngi wax ci koor ndax xam nañ ni ku wax koor wax bàyyi lekk wax bàyyi naan. mawduu bi nag moo doon ci laaju sow li nga xam ne mooy yàq koor. bu ñëwee ci poñ bu njëkk bi mu ngi wax ni mubtilaatu sawmi yi nga xam ne mooy yàq koor. awalan bi si njëkk al aklu mooy lekk wa suubu ak naan xam lan te teg nit ki bu fekkente ni dangaa woor dangay moytandiku lekk ak naan ci li nga xam ne da koo tay ndax boo lekkee te tay ko wala nga naan te tay ko loolu noonu dafay yàq sa koor. ndax nit ki mën na lekk te du ko tay mu ngi mel ni jigéen buy togg bu fekkente ni day mos amul ko mosal ba xam xorom si yam naam déet bu fekkente ne ni mu mos dafa rek ci dugg ba ci biir loolu noonu tayu ko kon mën nañu wax ne loolu nekkul loo xam ne dafay dog koor waaye lu ñu sit la. saaniyan bu dee ñaareelu poñ bi mu wax al jimaa mutaammidan comme jëkkër ak jabar yoo xam ne dañoo woor ci weeru koor digg bëccëg gi ñu sëy loolee dafay yàq koor. ñu bàyyi ci xel bu baax a baax dañu xam ni képp koo xam ne dangaa woor na nga wattandiku lekk ak naan te tay ko ak sëy te tay ko. saalisan bu fekkente ni ñetteelu poñ bi rek mu nga al xayru mutaammidan nit ki wàccu te tay ko bu fekkente ni dangaa wàccu te tay ko loolu noonu ne dafay yàq koor. nit ki naka lay wàccoo te tay ko mu ngi mel ni nga jël sa ñaari baaraam wala sa loxo nga dugal ko sa gémmiñ xam nga ni bu soree wala mu laal sa làmmiñ bu ndaw bi faaw nga wàcc kon lu mel noonu dafay yàq koor. raabian bu fekkente ni ñeenteelu poñ bi la dafay wax ni al istimna gens dafay yàq koor ñu xamee ko noonu ñu moytu ko aussi. gens mu ngi mel ni lii gars yi di jëfandikoo comme ay déliant wala yooyu noonu di ko jël di ko fóotu seen bakkan yi loolu dafay yàq koor. bu ñëwee ci juróomeelu poñ bi muy wax xaamisan al xaydu wan nifaas. al xaydu mooy règle wan nifaas ak mbërëg. mbërëg deretu wasin lay doon. jigéen bu gisee règle loolu noonu jamono jooju du ci mën a woor wala jigéen boo xam ne dafa am doom yàggul dara ñu dugg ci koor bi te deretu nifaas bi deretu mbërëg bi arrêté gu kon kooku noonu loolu noonu dafay yàq koor. bu fekkente ni dangaa woor ba ci digg ba nga am doom deret jooju noonu day waral sa koor yàq. saadisan juróom benneel ba ar-riddatu anil islam nit koo xam ne dangaa doon ab jullit nga woor nga dem ba ci digg koor bi nga weddi génn ci lislaam li ñuy wax murtad kon loolee dafay yàq koor. buñ demee ci surutu sihati sawmi yi waral koor wér dañ fay gis ni al islam ci la bokk kon nag ku génn ci lislaam loolu dafay yàq sa koor te sa koor wérul. saabian buñ demee ci juróom-ñaareelu ko ñu ngi wax suquutu daqiiqi
التبع الذي يودع داخل الأنف الاستنشاق mooy liñ doon wax sànq mooy génn comme ni ko nit ñi di jëfandikoo loolee dafay yàq koor ñu moytandiku ko bu baax a baax ndax genre xet yooyu dafay waral nga tàkkalikoo ak sa xel ba dootoo mën a maîtriser sa koor te yooyu dafay dog koor bu ñëwee ni bi kay fa yëpp tulus si sa yàq koor ñu moytandiku ko bu baax a baax ndax genre xet yooyu dafay waral nga tàkkalikoo ak sa xel ba dootoo mën a maîtriser sa koor te yooyu dafay dog koor bu ñëwee ni bi kay fa yëpp tulus si saw ci naka la koor di yàqoo awalan maa wasala amdan ilal jawf mooy li ñu doon wax sànq ñu leeral ko comme ndaw si nga xam ne dafay togg mos loolu noonu rëccu ko comme dafa waroon yàq waaye rëccu na ko ba aari ci biiram kon loolee dafay yàq koor al istinsaa mooy génn ñu bàyyi ci xel aussi al jimaa say day yàq koor wal inzaar al xay wal nifaas al xaydu leeral nañ ko sànq an nifaas deretu mbërëg wal wilaadatu ak ndaw soo xam ne dafa am doom nga woor ba diggu koor gi yàlla dogal nga am doom loolee deret jooy di génn dafay waral ni dafay yàq koor al junuun wal igma wa sukru al junuun nit koo xam ne dangaa woor ba diggu weeru koor ba diggu ko bés bi nga tàqali ko ak sa xel feebar bi tuddee dof wal igma wala nga son wa sukru wala nit ku màndi yooyu màndi dafay yàq koor xëm day yàq koor ak ndox day yàq koor li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci alaysa ida xaadat lam tusalli walam tasum ñu ne ndaw si bu fekkente ni dafa gis règle moom de du julli waaye du woor kon loolu dafay wane ni yooyee day yàq koor rawaahul Buxaari yu xadiis bi Buxaari bi moo ko solo qaala ibnul Munzir ajmaa ahlul ilmi ala ibtilaa'i sawmi min istixaara amdan faman taqayya amdan bi wada'i asbaa'ihi fi fammihi mooy li ñu doon leeral sànq nit koo xam ne da ngaa woor jël sa ñaari baaraam dugal ko sa gémmiñ ba wàccu boobu noonu yaa ko tey kon loolee dafay yàq koor al axtaa allati yajibu ala saa'imi tarkuha yàqu yi nga xam ne wala yàqute yi nga xam ne dafay war ci woor mu koy moytu al xiibatu bi ci nekk mooy jëw wa namimatu ak rambaaj wa naxwa dalik ak yu mel ni loolu min afaati lisaan ci njuutey làmmiñ ndax gis nañ ni jëw dafa doon loo xam ne yàlla da koo tere nit ñi boo wooree war ngaa moytandiku di jëw afaatu lisaan bi ñu ko waxee mooy ay wax yu ñaaw li ki mel fi ay saaga ay xaste yu mel noonu wala ay wax yu xaw a vulgaire yooyu noonu nit ki war na ko moytandiku bu fekkente ni dafa woor wa namimatu mooy rambaaj bu ñu ko waxee mooy nit koo xam ne dafay toxalante ay wax diggante ay nit ba loolee di jaxase seen diggante toxalante ay wax dafay waral noonu dafay waral mbañeel te loolee bu yàggee dafay yàq société bi ñu bàyyi ci xel yooyee ku woor ku ne war nga kaa wattandiku li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ba tey wax na ci ne man lam yada'i qawla zuuri képp ku bàyyiwul wax ju ñaaw wala amalu bihi ak di ci jëf fa laysa lillahi xaajatun fi an yutaa taamahu wa sharaabahu nit ki bu fekkente ne dangaa woor te bàyyiwoo wax ju ñaaw kon yàlla amul soxla ci sa ñàkk a woor amul soxla ci ñam bi nga bàyyi amul soxla ci lekk gi nga bàyyi maanaam yàlla koor gi nga woor yàlla amul ci soxla rawaahul Buxaari yu xadiis boobu Buxaari yu moo ko solo allahumma laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim
اللهم علمنا ما ينفعنا ونفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعل ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. alhamdulilah ala kulli haal. kon mbokk yi loolu moo doonoon suñu dem ñun ak yéen ci koor gi nii rek lañu ko bëgg a wéyale ci koor gi insha allahu taala. ñu ngi jaajëfal ñëpp di sant ñëpp tey baaluwaat ñëpp ak di baal ñëpp ak di wax ni lépp lu ci jub rek yàlla la waaye lépp lu ci dëng rek suñu jëmm bu xeebu bii la. alhamdulilah.